muy Matar Diop muy Matar muy Omar Diop mu Serigne Saliou mu Serigne Bamba yaayam am fu ma teg ay mbokkam am fu ma teg maamam ji jur baayam barke Seydil Hadji Malick li ma sama yaay di ñaanal loolu la may ñaanal kon su ma amee doole ci ñoom moom la kon bu yàlla dogalee tey bés bu tol nii am ñu jàkkaarloog àdduna jàkkaarloo waa Sénégal war a waxtaan ak ñoom ci liggéey bu rëy bu rafet bii ñu semb pour war a ànd ak moom ak Matar Diop Soubatel dem Zénith muy bébé Zénith nekk na loo xamante ni kenn amul ndam man maa am ndam ndax nag sar xoole du toppum néew di bàyyi seet ba may jël Sidi booba kenn xamul Sidi ba ma koy téye kenn téyewu ko bañ dajee mu ne ma père ma ne ko mu ne ma man dama laa bëgg rek te yàlla tax ma ne ko mu ne ma yëpp ma ne ko yow yaay kan mu ne ma non man damay woy ma ne ko looy woy mu ni der ni ay bu ma siiwee ba journaliste yi bind ci man ay bu ma siiwee nangam ma ne ko yow xanaa sëtu Njaga Mbay moom mu ne ma déedéet woy dafa nekk ci man kon bu ñuy ànd di rayante mu bàyyi ñëpp présenté ko Thiat Seck présenté ko ñeneen ak ñeneen ba ñëpp xam ni man ak Sidi Diop dafa mel ni doom ji ma jur waaye loolee su amee lépp dama ko koy delloo parce que moom moo jël cofeel gi ak ngëm gi nga xamante ni jàpp na ni ak yaakaar gi su ma ci àndee ak moom réussite am kon tey bu ñu demee ba ëgg si fii Matar Diop Soubatel jël ko en charge ànd ak moom fasal yéene dem Zénith ànd ak Père Mbow ak ñeneen ak presse de tout kon loolu man du ma ci sant kenn du ma sant yàlla ba pare dama koy sant Matar Diop Soubatel waaye dama koy sant Sidi Diop ak ndayam ak baayam. tey loo mën a wax ci album bi sotti album bi sama xol bi dafa sedd guyu waaye nag bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk ku ràcc jëmale sa kanam mu dëll ñun ñeeño yi ak géwël yi Sidi Diop daf ñoo woy woo xamante ni sii saan wa demoon moo dellu si ndax Njaga Bay jaar na fi woy géwël yi Youssou Ndour baayam jaar na fi woy géwël yi Thione Seck kenn waxul li waxam Baaba Maal noonu kon bu demee di bébé Zénith gën a tuut ci woykat yi nekk ci Sénégal ba pare macha allah jël 3e position ñu war koo jël yóbbu ko Zénith mu jël géwél yi woy leen ak woy wu rëy wi mu woy man xam naa ni ala kulli xaal ak ba fu mu mujj ci àdduna ndam rek la ñuy am kon daal dañuy féliciter Sidi mais di féliciter Matar Diop Soubatel mi nga xamante ni fii moo initié li nga xamante ni mooy woy wi Sidi Diop woy géwél yi dana mel ni ba góor jaaye mbaam ma ni dopp yo bokku ca ñëpp defal ndànk rek ñëpp bi ñu toogee di woy seeni woy ku ne yaa ngi woy waaye Sidi moo toog ba mu neex ko mu ni damay woy géwél yi comme day woy géwél yi nag dina dégg lu musul dégg waaye dina gis lu musul gis ci wàllu xéewal xanaa da nga ma naan père kan moo jubale Wally Seck ak Sidi Diop. waaw léegi ñoom nee nañ jubóo bi ñu jubóo dafa yàq showbiz parce que Sidi ak Wally waru woon jubóo kon milieu bi waa xam nga xarum waay mu ne gaynde waay la non xarum waay mu ne gaynde waay la Sidi Diop ak Wally Seck ànd yonent bi nee na àndandoo yërmande la tàqalikoo mbugal la gis nga ànd gën a ànd barki Seydil Hadji Malick yu Wally Seck daf cee yokk moom ba yëg ko ànd gi nga xamante ne moom la Sidi Diop ànd ak Wally Sidi Diop daf cee yokk ba yëg ko ki jóge ca àll ba nag xëy na nga xamante ni moom yàlla da koo nattoo fu jàmm nekk moom nekku fa fu ñuy wax waxu jàmm nekku fa bu ñuy waxu yiw bokku ca kooku su ko neexee yor ab téléphone am ñëw taxaw ne non parce que lii daal kii ba àdduna sosoo ak léegi article boobu boo ko musaa yóbbu tribunal ñu daaneel la soo ko yóbbee ci penc mi ñu sikk la soo ko yóbboo ci kër gi waa kër gi bala kon li nga xamante ni mooy ànd gi Wally Seck ànd ak Sidi Diop man Père Mbow dama ko rafetlu personnellement te adduna bi nga xamante ni si mooy kilifa yi ne bëgg jàmm ñëpp dañu apprécier yi daal ni ànd gi moom la adduna doon xaar papam Thione Seck yàlla ko yàlla yërëm dama gis ku ko dëpp micro mu jékki-jékki ne non ñun dañoo juum mu ni ko lu tax mu ni non parce que sama diggante ak Youssou Ndour erreur moo ci am waaye léegi yeewu nañu ñu ni ko
Wally Seck ak diw mu ni noo ñoom la xëy na bu nu àggee fi ñu àgg ñoom dinañ xam ni tàqalikoo amul sens te wax boobu dafa rëy goo xamante ni si yàlla na doon ci li koy dugal ci barsàqu Seydina Muhammad. yaa ngi doon xaar bi tey. non bu baax maanaam coow li muy bari damaa wax ni la soo ubbi woon sama xol bii boo ko xaree àjjana nga ci fekk ak mbégte ndax lii laa doon xaar tey may ziare ñëpp di sant ñëpp Farasoul nuyoo bi dama koy teg sa loxo di leen ko wesaare c'est que nit ñi dañuy wax mais bàyyiwuñu xel presse en ligne dañ leen a war a bàyyi xel te ñaanal leen parce que tey li may wax nii mi ngi sama xol bu du woon yéen amaana mën naa am àdduna du ko dégg te su ma ko waxul du ma am lu ma gënal kon tey bu ngeen ñëwee may wax bu pare àdduna dégg ko ñu apprécier ko dañ leen koy gërëmee yàlla na ngeen am jàmm kontaan naa ñu ànd nag ensemble dem Zénith bégee taxaw ca kaw chaîne ba ngeen toog ci suuf di jël muy nice yàlla bu ko kenn raté ci barki Seydil Hadji Malick. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.